Asalaamaaleykum mbokk yi tey noo dikk si clases básicos de Wolof y español. Hola amigos y amigas, hoy venimos con las clases básicos de Wolof y español, español y Wolof. Y bueno, hoy vamos a aprender los países que se hablan español. Tey dañuy jàng dëkk yi ngay xam ni espagnol lañ fay làkk. Tamit daanu jàng tamit los países que se hablan Wolof. Y bueno, dinañ jàng tamit dëkk yi ngay xam ni Wolof lañ fay làkk. Na bu nu ñëwee ba ci loolu después dinañu duggaat tamit ci capitalu dëkk bu ci nekk capitalam li ko waral baax na ngeen xam ni ñu koy bindee ci espagnol li ko waral ni ñu koy bindee ci français ak ci anglais ak ci allemand du niroog ni ñu koy bindee ci espagnol li ko wala prononciation bi ak ñooyu du xaw niroo moo tax ma indi leen dëkk yi ngay xam ni espagnol lan fii làkk ngir ngeen mën a xool bu baax ni ñu koy bindee loolu mooy li ci gën a am solo ne. Ok, so let's start. Léegi vamos a empezar, ¿no? ¿Cómo lo veis aquí? ¿Ya? Como bien que dice. ¿Ya? Aquí están todos. O creo que todos, ¿no? Sí, ya para ¿no? Léegi bu ñu tàmbalee países que se hablan español. Dëkk yi ñuy làkk español. Dëkk yi nekk nii. Espagne. Primero Espagne. México. Argentina. Chile, Colombia, Perú, Panamá, Venezuela, Ecuador, Bolivia, Paraguay, Uruguay, Guinea Ecuatorial, Ecuador, Nicaragua, El Salvador, Guatemala, Honduras, Cuba, República Dominicana, Puerto Rico. dëkk yi mooy yi ngay xam ni espagnol rek lañ fi làkk xam naa ñi ngay xam ni dañu bëgg football du ñàkk dinañu xam tur yi na léegi vamos a empezar con los países que se hablan Wolof. Bueno, ya puede ir borrando o le manda a cafar. Ok. Los países que se hablan Wolof son Senegal, Gambia, Mauritania. Son tres países. Son tres países que se hablan Wolof. ¿Lo veis? Senegal, Gambia, Mauritania. Son los tres países que se hablan Wolof. Ahora vamos a escribir los capitales de estos países que se hablan Wolof. Si es Senegal, es Dakar. Dakar es el capital de Senegal. Dakar mooy capitalu Senegal. Si es Gambia, Banjul. Banjul mooy capitalu Gambia. Si es Mauritania, Nouakchott. Bueno, estos países que ven ahí tienen otro idioma, pero Wolof es uno de esos. Si es Senegal, la mayoría hablan el Wolof. En Gambia también, podemos decir la mayoría hablan Wolof. Si en Mauritania, casi la mayoría entienden el idioma Wolof. ñu si ëpp comprendre nañu mën nañu làkk Wolof. Yeah? Ok.
léegi ma jox leen tuuti ejemplo. Por ejemplo, mën na ni España. Gis nga ñ bi España mooy dëkk bi. espagnol mooy ka fa dëkk. El habitante ka fa dëkk. bu dee góor espagnol lañ koy wax bu dee jigéen ñu ko española. ya Espagne mooy dëkk bi. Espagne mooy dëkk bi. espagnol mooy ka kay wax. nit ka fa dëkk di ko wax. làkk bi tamit espagnol la tudd. làkk bi ci wàllu boppam espagnol la tudd. du fekkee jigéen ba espagnol la bu dee góor espagnol. làkk bi espagnol la nuy wax kenn du wax espagnol la. jigéen bi mooy espagnol la waaye làkk bi espagnol lañ koy wax.